asalaamaaleykum mbokk yi tey la altine ñaari fan ci rabiul awal muy weeru gàmm di ñetteelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo ñaari fan ci weeru octobre ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñett fukki fan ak juróom benn dafa bokk ci lim yu fàtte yi kon tey ci altine ji rafetul altine ju nekk sunna la ci ku ko man mu wóor ko ñaanu bis bi yow sama borom yàlla nag ma jéggal yàlla nag ma baal yow yaay baalekat bi tey yërëmekat bi rabbi xfir lii wa tub alayya innaka anta tawaabu rahim rabbi xfir lii wa tub alayya innaka anta tawaabu rahim xadiisu bis bi jëleef na ci abdullah ibnu umar yàlla yàlla gërëm leen mu wax ne nun dey daan nanu wàññal yonente bi salallahu alayhi wa sallam ci benn jataay téeméeri yoon muy wax rabbi xfir lii wa tub alayya innaka anta tawaabu rahim xadis bi abu daawud génnee na ko an abdillahi ibni umar radiallahu anhuma qaal in kunna la nauddu li rasulillahi salallahu alayhi wa sallam fi lmajlisi alwaxid miata marra rabbi xfir lii wa tub alayya innaka anta tawaabu rahim axrajahu abu daawud waxtu julli suba waxtoon dana tàbbi 5h42 juróomi waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak ñaar tisbaar 13h23 benn waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak ñett takkusaan 16h23 ñeenti waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak ñett timis 18h57 juróom benn waxtu yu tegal juróom fukki simili ak juróom ñaar gee 20h08 juróom ñett waxtu yu tegal juróom ñetti simili loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër bu fekkee ne ko Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili jant bi dana fenk 6h57 di so 18h53 yàlla nanu yàlla nangul te nangul leen amin